nga xamante ne amuñu lenn lu ko gën a am solo muy suñu démocratie suñu stabilité. Jafe-jafe yi bëri na loolu dëgg la, waaye bu ñu booloo manko dinañ gis ne que Sénégal mën na génn ci jafe-jafe yu mu nekk dem ci eru naataange. Bu ngeen seetloo lu ñu commencé teg, lu bëri xëy na communication bi mën na am mu des, waaye am na lu bëri lu ñu fànq ci lu yàqu-yàqu ci loo xamante ne ñu tegoon la ba pare wala lu ñu doon waaj a teg. Maa ngi ñaan nag Sénégalais yépp, di ñaanal Sénégal, di ñaan tamit acteurs politiques yi ñu dox ci jàmm ndax ñu mën am campagne électorale ci jàmm. Waaye li ma leen mën a biral mooy élection législative yi moom dina leer ba buñ ci jógee ku ñu daan di nga xam ne yow lañ daan, nga war a mën a am matug félicité koo xamante ne ñoo moo la daan, ñiy fekkante Assemblée nationale teewal Sénégal ci jàmm. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum. Merci beaucoup excellence monsieur le président de la République. Comme ni ma ko waxee woon sànq, président ci jotaay bi bëgg na mu nekk itam laaj ak tontu. Ci kaw loolu sànq amoon nañu ñu recensé woon seen tour, xanaa ñu leen biralek que ni journaliste bu ci nekk benn laaj nga am. Donc moom dina jël ñetti questions. Ki ci njëkk di monsieur Abdoulaye Diop, nekk Le Quotidien 24 heures. Donc Abdoulaye, am nga benn laaj. Issa Tine moo ci topp bu Bal Fadjiri. Jërëjëf sëñ Ousseynou. Monsieur le président, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la nuyu ci jotaay bi. Di addu rek ci mbirum opposant bi ñuy wax Bougane Gueye Dany. Xamees na ne teg nañ ko loxo fële ca Tamba ci joote goo xam ne amoon na ko ak gendarme yi. La temps mars 2024, yow ak sa njaboot ci wàllu politique daan ngeen naxarlu yi ni mel ba jàpp ni sax jëf yooyee dëppoowul woon ak réew moo xam ne tegu na ci démocratie wala ci république bu normal. Laaj bi mooy ndax mbirum Bougane Gueye Dany jàpp nga ni deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie ci sa ndorteelu magistère ci bopp réew mi. Jërëjëf. Jërëjëf. Ci sama prestation de serment bi ma doon waat, engagement bi ma jël ci sama discours mooy bu soobee yàlla su may joxe lenge ci réew mi ñu gëm-gëmal ko ci bi may dem ak ci ba may egsi, Sénégalais bu ne dina mën a teg loxom ci lu leer ne avancement am na ci démocratie Sénégal. Li xew Bakel mën naa leen wax gannaaw njëkk leen ko yëg ndax dañ may rendre compte automatiquement maa ngi yéen ci yéen. Dafa am loo xamante ne nekkul ci sama loxo, mooy sama kaaraange. Dafa am ñoo xamante ne seen responsabilité la. Am na loo xamante ne seen cër googu mënuma leen ko deflu, ndax kon bu ci défaillance amee peuple sénégalais bi dina leen ci ngañ. Fii Dakar chaque jour ma génn fi, bu demoon ba saa yu may génn ku ñu ne taxawal ba président Diall, nga ne président day doxi soxlaam, damay doxi sama soxla, kon man mii askan wi yónni di ma xaar te yàkkamti ma dinaa tardé, te sama responsabilité moo ëpp ci réew mi. Kon taxawal xaar président génn ci foo xamante ne am na dèjà jafe-jafe déplacement ndax inondation la, nga bëgg dem seeti jay sinistré yoo xamante ne maa ngi doon dem ci boor boobu, kuñ ko wax wala dëgg yàlla war nga mën a xaarandi tuuti te maye loolu ba ñu dem. Lenn rek ma metti mooy dem naa gis naa condition yi nga xamante ne ci la ñi nekk ci région Kédougou ak Tambacounda di liggéey, muy force de l'ordre, muy armée bi, muy askan wi jafe-jafe yu mu nekk, waaye muy tamit administration territoriale. Bu mu tax acteur politique yi may doon woo nañu fàttaliku ne que dañu am responsabilité boo xamante ne exemplarité la war a nekk ci respecter charte yoo xamante ne buñ ci tonkulee jéeyi mën na am, musiba mën na am. Ku ne xam na fa président dem dëkk ji dina am ay mbedd yu ñu baare, waaye bu ñu baaree ay mbedd am ndox moo xamante ne kenn mënatul doxee nu mu la neexee,
président nek fa ay convam yu guddou namako yalla bal ndax autorité régionale yep dañuy genn muy préfet muy sous-préfet top sama gannaaw ak ñeneen ñi ngay ñew bëgg dug ak convam bu guddou buñ la né xaaral ba président genn li nga wara nangul maintenant yoon nga def ligéyam man kuma andil kamil ci sa sunu na la mëna watal né que man duma galankor yoon ndax lool la wat ci kanamu sénégalais sañ ma interpellé jox ma information que dara xewna ci walu yoon ben attitude lay am def lañ seen liguey donc ci lool la ci meuna yam en attendant présomption d'innocence la am yoon dina def ligueyam yaakar naana budé mom liñ koy jign amul yoon dina ko baye num ko baye won bu mu ko wowe ta bayiko bu defé nak yoon moy wax na def na moy xol tamit lan lay tek ci kawam waye man ci sama bop limu koy ñaanal moy ay jafé jafém gawa jeex bu mu delu wat ci njabotam. Merci beaucoup monsieur le président. Kon ñu jox kaddu gi ki nga xamné modi Issa Tine di wax ci touru Wal Fadjiri. Voilà ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci touram ak santam di la nuyu bu baax président de la république du sénégal monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sama laaj dama koy jomale ci li nga xamné sank yang koy wax muy ay kaddu yu ñagas yo xamné dañ koy faral di dégg ba ci sax xeyna lo xamné mëna indi ay jëy ci réew mi ngay évoquer réseaux sociaux ñu am lo xamné gis nañ ko ces dernières 48 heures muy ko xamné dang ko nommé biñ ko nommé ñu tok touti gis ci réseaux sociaux yi ay nit di ñaawlu nomination bi nga xamné mom nga ko nommé mudi PCA bu SNHLM nit ñoñu après ñen ñi diko minimiser mais dafa dem ba law ba ci ñi nga xamné xeyna ragné nañ leen lool ci bir parti bi di PASTEF té nga bok ci démissioné won ci sa secrétariat général bi nga xamné ya ko jité won sank yang koy souligner est-ce que Samba Ndiaye bi nga xamné mom lañ nommé da ngeen ko fassiyéné téggi ndax dégg nañ sank premier ministre Ousmane Sonko mu bind ab bataxal am lu mu wax né des mesures correctives seront apportées mu né loolu lan lay tékki ci mesures correctives yoy lé bu ngeen ko téggé ci poste bi mu nek est-ce que du wone que ni président de la république dañ koy def pression pour que su fekkante dafa jël ay dogal jere jeuf commentaire mom na la ko bayyi puisque mom annoncé na ay mesures correctives xamna né bo bëggé xam mesures correctives yi muy nek mom lañ koy interpeller ndax propos la waye lima bëgg wax moy dama nangul ñi wax que ñu bok ak man lang wala ñu bok ci sax kujé gi ñu baña d'accord ak man ci li nga xamantene mom lay tek comme ay acte bëss bu ne té ñu am droit tamit wax ko que mo nek opposition que mo nek samay propre partisan dañu am droit am désaccord ak li nga xamantene ma koy poser comme acte parce que dañ ma denk lu ñëpp bok ñëpp tek ci seen bëtt war ko watu am ci seen cadeau en tant que citoyen lool moy démocratie ma nangul ko ñëpp nak lima bëgg wax rek ci ciowli puisque ciow amna moy dafa am fuñu jëlé sénégal waxna ko sank ci message bi ma doon def té luko waral moy wote ak jamm dafa am fuñu joggé am ay féwolo avant élection njabot gi sax biir famille ñu né amna ño xamantene ay frère ak sœur ay wajur ak doom waxatuñ ndax politique yalla dogal changement régime am ñun ñu doon buntu xatal diñu tegg lu ne te mu teggul woon ludul ne bëgg téye sa nguur ñu am matug am esprit de dépassement ki nga xamantene bokk na ci ñi gëna son muy président PASTEF premier ministre actuellement Ousmane Sonko taxaw grand théâtre ne lepp lo xamantene def nañ ko mom ci bopam balé nako muy jëfë julit ndax ku ko xam xamne bari na lu muy wax ne royu kayam ci walu politique yonent bi la sallallahu alayhi wasallam te lu ne tek nañ ko ko mu am doole feyu balé waye fofu sax sorina Afrique du Sud gib apartheid amé ñu def sen commission vérité et réconciliation esprit de dépassement Mandela baña feyantou motax jamm am tay ba sax fa ci Afrique du Sud kon ki nga xamantene balena ne balna lepp luñ ma def lepp luñ ko def ak numu metti metti la ak nu kaddu gu ñaaw ñaaw ak luñ ko tegg te yalla xamna ne dajna
mu amaat leneen loo xamante ne dañ ko war a suurale ci projet bi nga xamante ne moom la ñuy jaay sénégalais yi ba ñu jënd ko teg ñu ci kaw réew mi. Mooy dañ ñun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi. Commencé na ak la Commission nationale des droits de l'homme. Projet de loi bi ma ñëwee fekk naa ko Assemblée nationale. Dañ ko jëlaat dugalaat ko yokk ci buñ koy falaat day am appel à candidature. Te ñu ngi ci procédure yi bientôt ngeen gis lancé nañu ko. Kon boobu ñoo ko ci dugal niñ ko nar a dugalee ci yeneen poste. Waaw buñ ko dugalee est ce que dañ koy appel à candidature.